c'est-à-dire loolu yëpp tey coow lii am ni amagul woon. non mënul doon 2 ans en avant def leen dànk. ma jàmbal li mu wax pour man c'est très clair liiruma ko mais make sense mooy bi ñu loué chaise bi non defal ndànk bi ñu loué chaise bi fay nañ 2 ans. oui da ngay loué fay 2 ans. waaw xam ni fii ak 2 ans peut-être que situation yi mën na changer wala dara. mais 2 ans moom c'est garanti parce que 2 ans ci la ñaari élection yëpp di jàll. te ñoom loolu la ñuy doyee chaise bi loolu laa ko comprendre. mais léegi beneen bi ci topp mooy loolu c'est très normal. Diomaye du am chaise Diomaye président. Ousmane Sonko qu'est-ce qu'il a fait. dañ dem ci Diomaye président parce que boobu Pastef tas nañ ko. ñoom ñu nangu ànd ci Diomaye président bi woo seen allié yëpp ba ci ñoom Samba Ndiaye ñëpp ñëw ay Amadou Ly Akile ñëpp def ci seen xaalis. man bu ma leeree ni maag yow mënuñoo def du ma jël sa xaalis di ànd ak yow loolu du stratégie jaam la. stratégie bi nekkoon jëppal voilà bi mooy siège bi nekkoon jëppal. yaa ngi comprendre ñii ñëpp toog fi bi ñu fiy toog pourtant Pastef dañ ko valider. mais yow mënoo ànd ak nit ñoo xam ni yow saa yoo waxee lu leen arrangé ñu applaudir boo waxee contraire bi ñu saaga la gis nga l'affaire Daouda Mine gis nga leneen ak leneen toujours nga gis bi Pape Djibril Fall lan la seq ak yoon ñoom da daan toog ci plateau di leen défendre jékki-jékki commencé di wax li nga xam moom la gëm ni mooy dëgg i dem ko Badara Gadiaga après mujj ñoo doon ay cible loolu mooy Pastef li ma bëgg wax fii mooy dama ni bu fekkee nit ki da nga jàpp ni ci système bi la bokk bokkook moom jikko bokkook moom idéologie bokkook moom principe ak yooyu yëpp doo ànd ak moom parce que yàlla mooy joxe nguur Ousmane Sonko bi muy def li nga xam mooy livre solution dafa ni Moussa la ak Firawna d'ailleurs sax déjà man tuddee naa waa Pastef Hizbu nan moo bi dina ñëw mais si siège bi Juan Branco dugal na ci moom it kii woon xalaatam parce que tamit kooku jarul commenté ay mbiram quoi. wala Diomaye jëlee xaalis si defal ndànk ba joxe 2 ans à la fan la Sonko na poser question fu Sonko jëlee 15 millions yi mu joxe fële 15 millions yi Sonko joxe xombol nañu wax fan la ko jëlee lii laa lay wax partenaire ñii isbu naafeq kuréelu naafeq la Pastef kuréelu naafeq tigi parce que seytaane sax a leen tane parce que seytaane moom assumé na li ñuy def. ok mais naafeq moo baaxul exemple bi mooy lii Juan Branco toog ca Paris di ñu déem a télé gi de naan ñu fan la Diomaye jëlee xaalis bu mu def ci chaise bi du président de la République amul fond noir lan la ci Sénégal wax fond noir bi bu la neexee jël tey président bu la neexee jël 1 milliard jox Fall dara du la ci joxe 1 milliard moo waraloon ñu ne dañu koy kii de dañuy dindi caisse alors mais loolu ki ko waxoon moom moo toog fële jël suñu alal di ko fooye 15 millions joxe te waxuñu fan la ko jëlee di jël jet privé di tukki ba pare ñu koy abal oto boo xam ni looloo taxoon ñu jëlee fi ki nga xam ni mooy l'autre là Cheikh Dieng c'est incohérent ok ba tey ñu continuer parce que li ñu dese ci temps bëreetul ndax dañu war a am beneen plateau ci avant match bi et tout ban heure la match bi match bi c'est à 15 heures donc voilà moo tax li ñu dese bëreetul mais dama bëgg ñu dem tuuti rek ci dossier bi certes duggoon nga ci mais dafa am ay attentes yoo xam si ni dañ ciy xaar parce que bëgg nañu wax ci côté accident yi et tout ndax gis nañu ni muy bëree tamit te ñu ci ñàkk seen bakkan et tout ñeneen ñu ngi bëgg a jël responsabilité bi ni route yi la ñii nee nañu chauffeur et tout mais dinañ ñëw foofu balaa ñu fi ñëw mais le dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko ba tey mu ngi continuer moom it di dem ba léegi ndax jàpp nga ni tamit Cour suprême dina accepter li nga xam ne mooy révision procès bi donte loi d'amnistie bi jaar na parce que démb dama déggaat beneen juriste wala journaliste même temps muy waxaat la même chose ni moom si boppam xalaatul wala bés bu jëm Cour suprême accepter li nga xam si ni moom mooy révision procès bi nan lay doxalee ak loi d'amnistie bi nga xam si ne dañ ni lépp lu jëm ci côté fait politique dàq na ko 200 millions yi nga xam si ne moom la Mame Mbaye Niang war a fay dëggal moom la Ousmane Sonko war a fay Mame Mbaye Niang moo ci bokkul mais lépp lu jëmoon te la ñu daanoon Ousmane Sonko ak lu ni mel lépp loi d'amnistie bi daal dina koy dàq ndax jàpp nga ni tamit Cour suprême côté boobu dina mën a recevoir bi jarul coow parce que moom dafa wax que ni c'est une chose et son contraire parce que buñ ko accepter loi d'amnistie bi boobaa nan la ñuy def ak moom waaw mais avocat yi aussi dégg na ni ñu wax avocat yi nee nañu révision dossier bi du lu ñu effacé 200 millions yi ñu war a fay moom waral ñu war a réviser condamnation boobu noonu c'est-à-dire dommages et intérêts bi moom la ñu bëgg ñu lever ko d'accord léegi moo waral ñu ne dañuy d'accord moo tax ma ni la moom dafa ni tey suñu ubbiwaatee dossier bi fan la déparé si diffamation moo ànd ak condamnation bi ba
dommage et intérêt bi am ci exactement. léegi suñ ko accepté waatee c'est un juriste moom moo posé wu la question ne buñ ko accepté waatee ban façon la ñuy Même mën a xoolee Daaru Min a posé la même waaye question. nan lañ koy mën a xoole ndax bu boobaa dañuy éliminer loi d'amnistie bi pour dugg ci dossier bi wala boobaa dañuy sukkandiku kese ci les 200 millions. xam nga man toujours dafa am lu may wax toujours man dafa am lu may wax comme dañoo évoqué la loi d'amnistie man toujours dama naan les victimes et les familles des victimes dañu war a porter plainte Ousmane Sonko. xam nga lu tax parce que tey moom moo yor loi moom moo yor majorité assemblée nationale bi ñuy def loi d'amnistie bi dañ ne ñoom bëgguñu te bu ñëwee dañ ko fii dindi loolu sax lañ campagne donc bu fekkoon dañ logique loi d'amnistie bi la ñuy teggi fële te am nañ fu ñu mën a jaar teggi ko ba kenn du ci rëcc képp ku ñu war a topp dinañ la topp am nañ possibilité boobu mais defuñu ko dañuy tappale déjà benn ñu ne loi d'amnistie bi dafa couvrir li nga xam mooy diffamation bi waaw d'accord léegi lan moo fi jar kon xataraayu 200 millions mais 200 millions tey boo taxawoon daan ne sa gars yi nañ ko cotiser teg benn licc mais ñu matal ko nga fay ko mais boobaa day mel ni moo def alors. waaw mais loolu nag xam nga nga ñëw pour seetal waaw léegi lenn rek moo mën a am da ngay dindi loi d'amnistie bi ñu àttewaat lépp yaa ngi comprendre bu fekkee da nga am fait nouveau nga indi parce que fait nouveau c'est prévu par la loi loolu ñun ñëpp leer nañu maanaam loi organique cour suprême nee nañ nangu na ko waaw léegi cour suprême boo leen yóbbulee ne leen fait nouveau foofu ay ponk la fa nekk de du ay fàllu yi nga xam dañuy extrapoler nii de ñooñ dañoo jàng def ay carrière 40 ans 50 ans toog xam loi xam ko ci fànn yëpp boo ñëwee avant ngay ñëw sax xam nañ ba xam nekk na sens wala megul sens man jàpp naa ni loolu même bu ko commission bi validé bu demee conseil cour suprême duñ ko validé parce que mënul nekk xam nga lu tax mënul nekk sama gis-gis mooy kii dañ ko atte ci 4 instances yëpp ba rabaa dare dóor ko mu amoon délai 10 jours biñ ko njëkkee atte indiwul preuve waa léegi ban preuve la mën a indi ban preuve dem bay jiiñ ku deene moo dencoon rapport ci état central mais loolu du waxu dara Amadou Ba bi doon ministre des finances taxaw daan ne Mame Mbaye Niang ci boppam moo joxe woon instruction pour ñu def li nga xam ni mooy rapport bi mooy rapport IGF bi yow nga taxaw ne rapport bi am naa ko ñu yóbbu la fële ci nu mu tudd division des investigations criminelles nga ñëw daan ne leen li ma am ci preuve juge laa koy jox juge ba woo la nga daw non mais moment boobu moom Fallou mënul woon génnee rapport bi parce que boobu bu ko génne woon les juristes wax nañu boobaa recellement de documents administratifs lay doon te bu boobaa tamit beneen daan mun naa tegu ci kaw waa léegi yow nga wax ni diw dañ ko épinglé am wóor téye ko génnee ko laver sa honneur ak ñu lay toppee ne la document bi amoon na waaye waroo ko woon génnee bu la ci gënal waaw document bi amoon na non defal dara du la ci xola dara du la ci fekkaat parce que daa am justice populaire n'est-ce pas justice divine am yow yor nga dëgg mais Madiambal biñ ko condamné ci l'affaire Télico lan moo tax ñu condamné ko après mu doon définitif bi muy indi éléments yi di indi ay preuves dafa fekk délai bi jàll pourquoi justice sélective mën a valable ci Madiambal te ju valable ci keneen pour lan loolu la loi est impersonnelle et générale Ousmane Sonko fawee sénégalais yi lay def te daf ñu yàpp te loolu ki ko mën a arrêté mooy le président Diomaye te man gëm naa ni sax daf ko bàyyi muy dériver rek dem ci ay géntam ba mbëkkal boppam miir bi parce que li mu nekk di def nii sénégalais yépp ñu ngi gën a découvrir sa vraie personne parce que lii munoo fi nekk 5 ans sénégalais yi nga tenir en leneen dëkk bi maanaam business yu jàmbur yi yàqu yaa ngi comprendre impacté yi bari nit ñi seen business daanu économie bi rëppeelu ci lu bari heureusement ki fi nekkoon sax xaw ko téye parce que dañu dund ay crise jóge ci Covid ñëw dalaat ci gatsa xam nga yooyu yëpp jaar fi nga ñëw au pouvoir waroon nekk ci leneen ngay xool nan ngay nekkee maanaam 2029 candidat loolu sénégalais yi war nañ xam ni kii bëggul réew mi quoi du patriote alors ñu avancer dem ci dernier point bi parce que on avait prévu pour avant match bi 14 heures te voilà yeneen gars yi bientôt ñu ñëw donc voilà ñu ñëw ci wàllum accident yi ak wàllum mbëkk mi ba léegi parce que dama ci profité sax di jaale ñi nga xam ne si ñoo ci ñàkk seen bakkan parce que j'ai vu un ami boo xam ne si ni c'est un frère mu di Alamine Senghor mu ngi nekk Solo Média moom tamit mu def statut ndekete seen dëkk ci